ndox mu sedd nga naan ko ak glace de. yow sëñ Imsa Niass siyaar naa la yaa ngi si jàmm. yow nag sëñ Imsa Niass nga foog ni yow nag waroo dépassé yii nag ah war na koo mën a dépassé kay ndax nag damaa xam ne yow su fekkee ne da ngay raxas deru nit pour mu rafet ba pare ngay yàq deru nit pour mu tax nag loolu nag dari adduna da ko jërul nag. bëri na ku xam Rahma moom nga xam ne moo sàcc sama suufu Baye Niass googu ñëw indi ko wax naa ko ne ko. ba pare ngay yàq deru nit pour mu tax nag loolu nag dari adduna da ko jërul nag te yow nag sëñ bi kilifa nga nag yàlla la ko def nag mu neex maa mu naqari ma ndax fa nga bokk tax nag te ñaare bi yow sëriñ bi nag est-ce que doon nangu dogal nag sëriñ boobu ñu ko yàlla def yàlla ko def de yàllaa ko tànn njiit nag moom mënta ñàkk ñu damm say tànk mais sëriñ boobu xam na li ko fal te yow sëriñ bi damaa dégg ngay xas Cheikh Bara Ndiaye nga ne ko yow Cheikh Bara Ndiaye doo siis doo avocat ngay joxe information ngir bëgg bës sëñ bi da ngaa fàtte Adji Sarr bi yàlla dogalee audio ya génnoon te Cheikh Bara Ndiaye génnoon di wax ku ko joxoon audio ya yow mii yaa ko joxoon audio ya yow yaa toog jël airport jox Cheikh Bara Ndiaye Cheikh Bara Ndiaye déglu ko ñëw di wax Cheikh Bara Ndiaye boobu sa kër la ñëwoon te yow sëriñ bi wax dëgg yàlla dama laa dégg nga ne ñi ñëwoon doon vidéo sëriñ boobu ñoom ñoo gën a xam ne ci liñ ñëwoon du dëgg sëriñ nag jàppal sa dëgg rek te nga banoog suñu dëgg nag ndax wax dëgg yàlla ñun ñoo vidéo ji woon nag man demoon naa te lañ doon vidéo wax dëgg yàlla nag Sénégal yépp gis nañ ci teg nañ seen i bët te ñaare ma nag kilifa gi yàllaa la ko def nag nangul sëriñ boobu tamit kilifa gi yàllaa ko teg nangul sëñ bi nag nga jéggal waaye daal ak soxora nga ci yow nag da mel ne ak soxora nga ci yow nag usine boo xam ne 2 junni personne war na cee mën a liggéey ministre boobu noonu ministre bi yor wàllu mbay ñëwoon na ca ñaare ba sëriñ bi dama laa dégg nga ne yow mun njaay rax ma nga doon jàppale yow Imsa Niass nga dem ba mu yàgg nga yëg ne sëriñ boobu nitu daara la nga bàyyi mun njaay rax ma ñëw nit nag bala ngay dem ci moom da nga koy gëstu ba pare sëriñ boobu yàlla daa nopp ci moom nangu li yàlla dogal nangu nag day yombali duma waaw ñaareel ba sëñ bi dama laa dégg nga ne sëriñ boobu moo nga ne yow sëriñ boobu moo yónni Cheikh Bara Ndiaye pour muy wax nga ne yow mu njaay rax ma 94 la amoon i milliards léegi yow li nga jàpp ba jàpp ne sëriñ boobu yónni Cheikh Bara moom yaakaar naa ñàkkul fayda sëriñ boobu ko yónni muy wax léegi yow est-ce que yow jëppuñ ne yow itam milliards yooyu nga tudd ne mu njaay rax ma 94 la ko am est-ce que yow milliards yooyu tax ngay génn di wax sa sëriñ boobu di dal sëriñ boobu tamit man nag buñ ma joxoon nag yaakaar naa yow mii laa yaakaar ne dañ laa fay yow mii laa yaakaar dañ laa yebal yow mii laa yaakaar dañ laa yónni pour nga yàq sëriñ boobu man yow laa yaakaar ñaare ba dama laa déggaat nga ne nga wax Cheikh Bara Ndiaye nga ne xeexub jàmbur sa yoon néew ci diggante mu njaay rax ma ak sëriñ boobu yow tamit lan moo sa yoon nag yow tamit sëñ bi boo ci génnee Cheikh Bara rek génnee sa bopp waaye boo ci dugalee sa bopp di wax war nga cee mën a dugal Cheikh Bara Ndiaye ndax Cheikh Bara Ndiaye kori ni kër la nit ñi di ko déglu lu xew war na cee mën a wax yow mii nag yaa war a téye sa làmmiñ bi nag ñaare ba sëriñ bi dama laa dégg nga ne Cheikh Bara Ndiaye sëriñ bu moo ko jël na ko songal ma mu njaay rax ma Cheikh Bara Ndiaye gan ñàkk fayda lam ak lan la manqué ba sëriñ bu di ko sant naa ko songal ma mu njaay rax ma mu koy song loolu nag sëñ bi yow mii laa yaakaar ne yow moom lañ la def nag yow mii lañ wax songal ma sëriñ boobu ngay songu sëriñ boobu ñaare ba déggaan naa la nga ne sëriñ boobu antoon ak Pastef àndum nawle la amoon loolu ke Sénégal gépp xam nañ ko mais yow kon sëñ bi ba nga dalee politique yëgul wala xamoo ci politique lu bari ndax bu fekkee ne nit daan na ànd ak nit dem ci campagne perte campagne retourné dem ànd ak kenn 2e tour jàppale ko wala mu dem pare ànd ak kee jàppale ko sëriñ boobu gis na ne war naa mën a ànd ak Ousmane Sonko war naa mën a ànd ak Diomaye ñu liggéey mu dem ànd ak ñoom ñaare ba dégg naa la nga ne ceraxu mu njaay moo gën sëriñ boobu ci yow ndax mu njaay kat moo niinal sab ceeb te moo lay jox nag ki lay jox nag moo la gënal ki la joxut loolu moom d'accord naa ci yow man ñaare ba dama laa dégg nga ne boo doon wër lu la gën a naqari mooy sëriñ boobu miñ far Kaolack loolu nag ndogal bu yàlla la da ngay laaj yàlla loolu yàllaa ko def dégg nga te nga jéem a jël ndox mu sedd nga naan ko ak glace